alhamdulillahi rabbil alamin innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu hamdan yuwaafi bi an'aamin lana wafuran bi rabbina wa yukaafi zayda min ni'ami hamidtullaha rabbi iz hadaani alal islaami wa diinil haniifi salawaatuhu wa salaamuhu ala ashrafil aalamiin sayyidil awwaliina wal aaxiriin nabiyyu rahma allazii qaala fi nafsihi xaslataani man kaanataa fihi katabahu llaahu indahu shaakiran saabiran ahaduhuma an yanzuru fi diinihi ila man fawqahu fa yaqtadi bihi wa yanzuru fi dunyaahu man huwa duunahu fa yaxmadu llaahu mawlaana muhammad ibn abdullahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al-aziim amma ba'du ayyuha al-mushaahiduuna al-kiraam fi télévision sunu Label TV nuxayyikum bi taxiyati l-islaam taxiyatan mubaarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi janoog seen télévision bi di sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ne ci biti réew ñu delluwaat jox leen sunu loxob xol santati yàlla julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira nuyu leen ziyaar leen ndokkeel leen baalu leen xaq baal leen ko sàkku ci yéen ay ñaan waaye ñaanal leen sunu borom mi yor jàmm yor sutura yor barke ku mu ko defal nga am ko yàlla na yàlla bokk na ko defal nuyoo beeg ziyaar wi jaarale ko fañ ko daan jaarale te muy jiital kilifa diine yi ñaan sunu boroom la nekkoon ca seen maam yal na dotteeku ci seen kaw toftal ci wayjur yi nga xam ni noonu bokk njaboote ñaanal leen yàlla yal na yàlla bàyyi leen fi nu yàgg lool waaye jagleel nuyoo soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci seen émission bi di Jilsatu Nabi tabarfakalla jagleel nuyoo sunu directeur Haj Makhtar Sylla ziyaara ko ndokkeel ko ñaanal ko sunu borom yàlla taxawu mbiram biir ak biti waaye taxawu waale mbiru personnel bi ci ginnaaw mi yëpp di ko jàppale te dolli ñëpp wér ba fa nu bëgg a yeggale liggéey ba yàlla def tawfiix ba nu yeggale ko fa ak sago te lépp ànd ak ngërëmal yàlla del siwaat mbokk yi ci seen émission ni ngeen ko miinee Jilsatu Nabi di jataayu sayduna muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam waaye ma waxoon leen ni jataay wa fa ñu nekk sunu borom di joxe la mu bëgg ci àdduna xanaa rek del siwaat ndokkel ñëpp rek ci bëccëg yu tedd yi nga xam ni ñëpp a ngi koy waajal muy laylatu xatmiya gi nga xamante ni Cheikhuna Tijaani Chérif la mu am ci wàllu yàlla ba tax tey tabarfakalla mu nekk ka mu nekk ci bëccëg googu la ko jot xakaahu man xaqaqahu wa arafa utiya zaaka cheikhana bi arafa tabarfakalla loolu ma ngi ko am ci weer wu tedd wi am ko ci bëccëg wu tedd wi nga xam ne ñu ngi koy waajal waaye it góor gu tedd ga it mam Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ci bëccëg gu tedd gi ñuy waajal moom it ca la waxoon ne xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri chafar mam Sëriñ Tuuba ne woon maa ngi génn dem liggéeyi li ki jara liggéeyal nga xam ni kooku mooy baayu Faatu bintu Roqaya Ummu Kalsum jaddal Xuseyn ak Xasan rekk a jara liggéeyal mam Sëriñ Tuuba ne maa ngi génn liggéeyali ko maa ngi génn loolu ci bëccëgu samedi ci weeru safar waaye ci le 18e safar ca laa ko def man mam Sëriñ Tuuba muy liggéey wu yéeme wa ñaan sunu boroom ñeent ci yoon fobu ñëpp yal na yàlla teg leen ci yoonu jàmm dem ci jàmm delsiwaat ci jàmm inchaa allahu rabbi du ñàkk daanu waxtaane liggéeyal woowu mu liggéeyal Seyduna Muhammad waaw ku bëgg a toppandoo Sëriñ Tuuba ci liggéeyal yonent bi ba mu nangul la nan ngay jaare
du ñàkk daanu ci ànd yoon wu Sëriñ Tuubaa wax ni boo ko jaaree boo liggéeyee lee yonent Yàlla Muhammad mu nangul la kon nag ñun ñëpp war nañu xool yoon woowu Sëriñ Tuubaa joxe ñu seet nun fay jaaree ñu nit pour suñu liggéey yu ñuy liggéey rasulullah yi mu d'accordal ñu ko jox naa leen ko rendez-vous incha allah maa ngi yéen bu dul suba di ginnaaw suba daañu waxtaane mbindam moomu moom Sëriñ Tuubaa mu nu won ni loolu daal la ñuy jaar pour liggéey rasulullah yi jox naa leen ko rendez-vous incha allahu rabbi waaye daa fekk maa ngi ci ñetti yàlla bëgg dama koy daaneel doog a ñëw ci mbind mee ñetti yàlla bëgg yàlla joxe woon na benn waaye démb it joxe woon na ñaareelam mais ñaareelam dafa jeexul woon ma ci doon waxtaan te pare gu ba woon yàlla den bëgg na làmmiñ wu koy tudd lisaanun zakirun moo waxoon ni ñaareel bi mooy waxal bon shakirun xol bu koy sant xol buy yëg teraangaam yi ma waxoon la ko ne la waxul rek làmmiñ wu koy sant mais xol bu koy sant la wax làmmiñ nag moom bu koy tudd la laa ilaha illallah moom tuddal rek bu yàggee dina correspondant ak xol bi wax naa la nag bi ci am doole mooy bi correspondant ak xol bi laa ilaha illallah bu xol bi di yëg waaye bu dee cant gi moom faaw bu xol bi la du bu làmmiñ wi sant yàlla du toog rek tegale seytaana alhamdulillahi rabbil alamin déedéet du loolu de sant yàlla acte la waaw da nga koy def ci ay acte di ko yëg ci sa xol am na koo xam ni sant yàllaam mooy génn ci alal ji mu am parce que yàlla may na ko wërsëg na génn ci alal ji mu am sant ci borom bi waaye waxuma mu lekk yàppam teg ci furwéem naan boisson tëdd kaw lalam di raay biiram naan alhamdulilah rabbil alamin loolu du cantam laa wax cantam acte la na ko def te mooy yëg teraanga yi ko yàlla defal mu seet ñi mu tane mu dimbali leen acte la sant yàlla xol la sa xol moo koy yëg mooy da ngay yëg teraanga yàlla yi yàlla nen ku yëg teraanga yi ma dollil la waaw sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci umar ibnu shuayb an abihi an jaddihi mu jëlee ci baayam jëlee ci maamam mu wax ni yonent bi moo wax ni ñaari jikkoo ngi nii xaslataani man kaanata fii katabahu llahu indahu shakiran sabiran nee na ku bëgg yàlla bind la ci liste ñi nga xam ni foofu la def shakiran ñi koy sant da wax naa la sànq waxoon naa la fi ne la cant googu na nga yëg ni xol la cant googu xol la waaye gis nga bis bu la yàlla dimbalee ba bind la ci liste ba mooy ña nga xam ni ñama la waxoon démb ne la daañu jug présenté wu bis bu yàlla day joxe médaille yi bokk na ci ñi muy takkal médaille mooy cantaakon yi ñi nga xam ne dañ ma daan sant xam nga nag waxuma kuréel gu taxaw na ñun cantaakon lañ rek déedéet lan mooy sant yàlla ñanal ay acte la mais xola ko yëg mooy yaay yëg teraanga yàlla yi ci yow ngay delloo yàlla njukkal wi nag mooy fexe ba lim la sant nga de kenn duma ci jiitu waaw fexe ba li mu tere nga ne danaa fexe ba bàyyi sama kéemtalaay kàttan ndax teraanga yu ma yàlla defal wan teraanga la nga ne xanaa teraangay bët mi ban teraanga la nga ne xanaa teraangay nopp mi ban teraanga la nga ne xanaa teraangay loxo mi ak tànk mi ban teraanga la nga ne xanaa teraangay def gi ma def nit moonte ne mënoon na maa def golo lu ma ci mën am na xar barki démb boo njaay mu jur doom fii moonte ne yàllaa ko def xar doom boobu tudd xar yàllaa ko def xar mënoon na yow nga judd doon doomu xar nga ne yëpp ay teraanga la waaw naa xool nim ma ko defalee xool yim ma jox ci ay teraanga ma gis ci loolu bàyyi ci xel borom bi moo tax fal yanduril insaanu ila taamihi déggoo yàlla lee samu wooñu nañu xanaa xooloo leen teraanga ma leen defal teraanga yéen ngeen toog ma jékki-jékki wàcc ndox mu roose tool yi naat ngeen dund ca lekk
mais bu leen ko xeeb moo tax mu xëy moom borom bi ne maa garraka bi rabbikal karim waaw nit xanaa xoolul taraanga yi allazi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ayi suratin ma shaa rakkaba ay nit xanaa xoolul taraanga yi lana tax rek nit dem sant keneen bàyyi ma lana tax rek nit dem gërëm keneen bàyyi ma wax naa ko gars yi ma ne leen billaay li ñuy dóor nit ñi buñ ko dóoree yàlla mu jox ñu gars yi léeg-léeg nga dégg waxe baax yi waaw waxe baax yi nit ñi buñ ko waxoon yàlla mu jox ñu parce que nag nit rek boo ko tiimee di ko wax ay baaxam soog ko dee wax rek yaramam daw nit rek laa wax ak li muy soxor ay mbaaxam soog ko dee wax rek yaramam daw léegi mu génn ci teraangaam jox la waaw ngeen ne ñun du ñu wax yàlla ay mbaaxam mbokk yi nañu ko gërëm ci bët yim ñu jox mbokk yi nañu ko yëg ci sunuy xol teraangaam yim ñu defal Seyduna Muhammad ne ñaari melokaan la ku ko am yàlla bind na la ci ñi nga xam ni dañ koy sant ba soo dekkee yawmal qiyaam doo bokk ci ñi muy réglé ndax nee naa la fi démb alhammaduuna ñi nga xam ne ñuy sant yàlla yàlla nee na du ma leen réglé ñu ne ko yonent bi yan jikko la yan melokaan la mu ne ahaduhuma an yanzura fii diinihi ila man fawqahu fa yaqtadi bihi benn bi mooy ki gis nit mu tane la ci diine mooy nga xool nit mu tane la ci diine nga jël sa bët teg ci moom ne diw mi ma tane ci diine di dinaa ko roy dinaa xool ba lu mu defati ma def ko yonent bi ne benn jikkoo ngoog koy def yëgal ni boole nañ la ci ñuy sant yàlla beneen bi mooy wa yanduru fi dunyaahu man huwa duunahu fa yahmadullahu mu jël ba tamit xool ci àdduna ñi nga xam ni moo leen tane nay regarder ñi mu tane te bàyyi du xool ñi ko tane waaw Ibrahima xamoo leen ni nit fekk ma ngi teg bët ñi ko tane du mas a sant yàlla nit heure bu bëggee sant yàlla day xippi ay bëtam xool ñi ci ginnaawam mbokk yi te ku ne am nga koo tane dama ne ku xippi say bët xool xam ne am nga koo tane koo xam ne sunu boroom mënoon naa jël position bi nga taxaw yóbbu ko fa moom yow mu yóbbu la fa mu taxaw moom te yow xam nga ni bu la yàlla waxoon ma jox la position diw bëggoo aw yàlla nen ma lijjanti ba puus la ci position yooyu andi la ci position bi nga taxaw nga ne yow doo xool ñee nga romb déedéet yow ñi sa kanam rek ngay xool yow doo ma sant yonent bi ne dafa bokk ci nga xam ni ku ko melokaanoo yàlla bindal la ni dala la boole ci ñi koy sant mooy ngay xool ñi nga xam ne yaa leen tane ci àdduna ba tax fa yahmadullaha ngay mën di sant yàlla mbokk yi pour ñuy sant yàlla faaw ñuy gis teraanga yi te pour ñu gis teraanga yi bu ñuy xool rek ñi ñu tane ñi nga xam ñoo ñu jiitu buñ leen di xool rek mbokk yi tey nag ñun suñu xoolante bi xam nga leen la mooy kenn ku ne yaa ngi xool koo xam ne la mu yor te yoruma ko nga ne faaw ma lijjanti am la mu am léegi am na koo xam ni seesu diw bi rek lay xool fi diw toog rek la war a toogee defe ne na waaye mbokk yi maa ngi lay laaj moonte nde yow fi nga toog baax na de parce que am na ko fa bëgg toogu fa kon yow yaa ngi xool beneen chaise boo xam ne jàpp nga ni war nga caa toogee d'accord mais santal borom bi la may nga mën a yeewu bokk ci activités yi ci àdduna mbokk yi am na koo xam ni bi mu yeewoo ñi mu la génn sël mujj rek laa wax ñi mu koo def te du doñ ko ubbil surveiller ko mu dem sël mujj ñu surveiller waat ko mu fatuwaat yow nga yeewu kenn surveiller wala nga sël mujj nga ne yow doo sant yàlla parce que nga ne lan yàlla defalagu la taraanga nga xëy di wër rek naan taraanga yàlla yi lay wër ndax joxaguma dara allahu akbar dajeeg benn waay mu jox la 30 000 mbaa 40 000 nga sant yàlla mbaa nga dajeeg benn waay mu régler sa problème mu 2 millions nga doog a sant yàlla yow xamoo lan mooy cant xamooy taraanga yàlla yi moo tax Seyduna Muhammad ne dafa bokk ci melokaan ya mooy wa yanduru fii dunyaahu man huwa duunahu fa yahmadullah nit day xool ñamu tane
mu sant yàlla ca loolu ngir lan sunu boroom yëg ni diw may sant ci xol. xam nga wér gi yaram dañuy wax ni mbaxana la ñu ne waaw ñu ne mbaxana la nag mais ki wér moom te solo ko du ko gis mukk. kana koy gis ñu ne xanaa ki wéree di tëdd ci lalu hôpital moom moo gis yow sa mbaxana mi nga sol mbaxana door bi nga sol waaw mbaxana wurus bi nga sol waaw mbaxana jamaa bi nga sol yow gisoo ko mais am na keneen ku ko teg bët mooy kan mooy ki wéree di xam nga am liberté mbaxana jamaa la waaw am liberté mbaxana jamaa la Ibrahima billaay wallaay yow mi ko yor nag doo ko xam sol nga ko mais xamoo ko xam nga ku koy xam am na ku caabi féete ginnaaw moom moo xam mbaxana mi nga sol mbokk yi xanaa xamoo loo seen rek te yore ko yaa ngi koy xeeb mais am na ko moom lay wër nit nag pour mu sant yàlla faaw day xool li ko yàlla may mu sante ca yàlla ngir ko yàlla xañ te gënoo ko. am na ku caabi féete ginnaaw gënoo ko ndey gënoo ko bàyyi gënoo koo jub gënoo koo jaamu yàlla mais nii la yàlla organisé bàyyi la nga ne ci biti moom mu ne ci biir nga ne yow doo sant yàlla ci loolu. yàlla ne kon daal sëgam bëggoo maa sant yow daal xam naa ne keneen nga bëgg a sant mooy waajoo dajeel mu jox la taraanga nga doog a gërëm yàlla. yàlla ne déedéet yonent bi ne pour ñu boole la ci sant katu yàlla yi da ngay fexe ba seet ñi nga tane ci àdduna nga leen di xool pour mën a sant sa borom. maam Serigne Touba Xaadim Rasul ne yàlla rum naa shukur alladi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadin wa maknuuni. man de maa ngi juyi di sant sama boroom man Serigne Touba Xaadim Rasul yàlla mi nga xam ni ci diggante kaaf ak nuun ca lay doxalee lépp mooy kun rek waaw di jëloolu yu leen ni coow lee bëri rek mais yàlla ci kun lay doxalee lépp. yàlla su bëggoon léegi nit amee milliard kun lay wax rek kun nga amee milliard mu loo foog yàlla ku mu bëgg nga wéradi moo du jéem a lijjanti faaw nga lekk dara pour wéradi de noonu kun lay wax nga wéradi ñu nekk ko hôpital ku mu bëgg nga wér du faaw ñu xaar ba sa régime mat de kun lay wax nga wér lépp a ngi dépendre ci yàlla faaw ñu d'accord affaire yi kon faaw ñu koy delloo njukkal mooy di ko sant bañ a xeeb lim ñu jox mbokk yi gis ngeen ku la defal taraanga nga xeeb ko soo deful ndànk mu téye loxoom. xam ngeen li may wax mbokk yi ñun ñuy dund ci àdduna ma ne ku la defal taraanga nga xeeb ko bu yàggee mu téye loxoom. waa mbokk yi moonte ni ñi ngeen seen ñëpp ñuy téye seen loxo yàlla leen ëpp doole de waaw ki nga xam ne nag bu la defalee taraanga nit rek ni yow su la defalee taraanga nga xeeb ko mu téye loxoom doo ko mënal dara mais asamaak yàlla mi ko jox moom jox la yow. dama ne nanu bàyyi xeeb taraanga yàlla yi maam Serigne Touba ne yàlla ci kaaf ak nun gi ca lay doxale lépp ndax lan macha ay yafalu lu ko neex lay def ci lépp nag wa yafalu fii mulkihi maa yashaw sagam nag lu ko neex lay organiser ci nguuram gi lu mu teg sa kaw neel yàlla nii la bëggee kon gërëm naa ko man sama borom. hamdan mam Cheikhul Hadj ma noonu la ko waxee hamdan ak cant la ñuy def goo xam ni yuwaafi bi an'aamin lana wa furan li rabbina wa yukaafi zayda min ni'ami. mbokk yi nanu bokk ñun ñëpp di sant sunu borom dana tax taraanga yàlla yi sax ci sunum pénc. yàlla ne ñaareel bi ma bëgg mooy wa qalbun shaakirun xol bu may sant. mbokk yi ñaareelu yàlla ngoog tabarfakalla ma mottali leen ko tey waaye waxtu wee ma dab desel naa leen benn ci ñett yi yàlla bëgg incha allahu rabbi suba lay doon ñetteel bi yàlla bëgg man ak yéen ñu àndaat ko ci sunu Label TV ci seen jataay bii nga xam ne moom la ñu tuddee Jilsatu Nabi di jataayu Seydina Muhammad. mbokk yi ma teg foofu baaraam gërëmaat ñëpp santaan ñëpp ñaan sunu borom yal na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. isa aradtum salaamatal ardi fattabi'u muhammadan wa arihu haytal umami. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.